أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli mbokk mi ngi leen di kàddu gi sëñ Modou Lassir ñu dellu si waat ci seen bi ñu tuddee Atu Xam-Xam téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fii jami maa far adaymaan fi tasawuf ñu ngi woon ci fanweeri jotaay bi ak ñeent ci njëriñi saar yi ak liñ ci diggee ci képp koo xam ne jàng na ko sëriñ bi wax ne ba'da sabaahi gannaaw suba wal masaay ak ngoon abada ba faw ku fi tax fegal la bàyyi na sani diggante ñaari kullu ma lépp la radaa alkane la ko man yàqul képp ku wax subhaana sil mulki illaa tamaami ba ca mat ga li waji rabbi ngir jëmmi yàlla xat xalaa mu kawe ma fii yow min moo xam ci ab bis la aw yow min aw fii jumxati wala ajjuma aw saxari wala weer aw sanati wala at yaxfir dina jégaloo ñeel ko su amri borom digal te mooy yàlla te mooy subhaana sil mulki wal malakut subhaana sil hissati wal jabrut subhaana hayyil lisi laa yamut subbuhun xudduusun rabbu malaykati wa ruuhu nee loolu képp ku ko wax ci bis wala ajjuma wala weer wala at nee na yàlla dana ko jéggal sunu ba bàkkaaru tilka sanati moomee at allati ba ana biyaa nekk na ci moom xat xaalaa wax na ko faxte ne man nee na màngal wante bi xata nga yeewu mu ne sirul istixfaar sangu istixfaar yi nag man mooy lépp man mooy nga xam ne ñëw alxaxaraa jàng na fii subuñ ci suba wala masay ak ngoon naa la am na saafara ak tuufu te mooy bil ma farati te mooy njëggal te mooy ni ko xadis bi indee ay allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wahdika mastataxtu a'uuzu bika min sarri ma sana'tu abuhu lakka bi ni'matika alayya wa abuhu bi sanbi faghfir lii fa innahu laa yaghfiru sunuba illa anta lii mooy sëri istixfaar mooy jéggulu yi nga xam ne moo gën a mat ci jéggulu gu di jéggulu nit faayi suma waxtu woo xamee ne kulli mat nit ñi dañuy wax bi fu dooni ci ay neen ne na famille jàngal ilaa tas bi nga jëm ci sabal yàlla wa taxliil ak taxliil aw istajib wala nga wuju bil hamdi ci alhamdulillah aw bin nafi awlin wal xuwati te mooy laa xawla wala xuwati illa billah al nasim yaa ko yow sama mbokk an xëy rabbina ci gën gi yàlla aw istixfaar te nga jéggulu wa fikratu te nga xalaat fi lay leen ci guddi wa nahaar ak bëccëg daan taxul mooy nga wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi asim wa taxulu nga wax subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah aliyyil asim nee na saalika loolee xeyru moo gën mi ne dunya ci àdduna wa maa fee ak lépp lu ni ci àdduna faxraa gaaral kalaama fuddulu wax ci ay nen mu ne fa ay suma waxtu woo foo xamee ne gaar na la alkara gëmmentu jufu ko seen la ne na xalab nee na fa kàbbir daanahu na nga gaaw biru ko xate ne ci nga julli ñaar rakka tu sab nga sax ca wala takun bul nekk saa kasara ni ba mook tàyyal isil xayaatu naka dund gi nag moom muddatuha ab diiram xalilatan lu néew la fax sa ragalal alfaata faat ga waaye oqa yow sama mbokk nag alxiibata jëw war a yaa an ngistal ma an boole seen xuj bu naaw sa bopp wala xasad ak iñaan wala kibir ak rëy daxaa day woote jëm ci jëw ak ngistal waa dama rahmat ak ñàkk yërmaane lil insaani ci nit ñi waxu bu rifat ak bëgg yëkkatiku ala aqraan yi ci seen morom fa kullu man képp ko xam ne jamaa boole na aweta wala mu laq waaye det benn minaa ci moom fa xaasarun ko perte la tawaa lee na ndaxte moom tuuji bu day war a raddul amal delloog jëf ila la si ci ña nga xam ne amilahu jëfal nañ ko fal taqiri xelal aw radduhu wala nga dellu raisuna sunu kilifa gi alxasali imaamul xasali àlla yenn ci moom sarmadan ba faw di dal waali ngërëmal kilifa gi te mooy yàlla waxoo moom xadiisul xadis la boo xam ne jaa dikk na an xeeru mos rusli gën gi yonent mi ne lii ngir loolu bakaa mu jooy Muaas ibnu Jabal mabdu tàmbali ga ana rasulul naka yonent bi sallal yena yàlla la xiwal musalliman te musul ko ali ci moom rabbul ahla buur bu kawe bi ne rakki ba war na yeman benn bis murdi
fa Muaaz nag moom alayhi ridwaanul lasi ahasa mu ne war a fa mu yëkkati al muxtaaru yonent bi li samaay jëm ci asamaan basur wa gisam ba xamidahu sant na sil alaay ci jumtukaay waxaala ma wax yaa Muaaz yow Muaaz baax dama maftakar gannaaw ba mu xalaatee xaala ma wax loo ñeel ko labbayka wuy na la yaa xayral basar yow gën gi mbindeef xaala ma wax loo ñeel ko indi naka man ma xaddisu danaa la nett li lakka ñeel la xaddisan xew-xew boo xam ne in xafistu woon ndem wattu ko nafaaka dana jëriñ lakin na waaye isaa dayaxtu boo ko sànkee nag xataxta danaa la dokk maa la nga xam lakka ñeel la mi na xujjatin ci ay lay hinda si sama ci borom asamaan si summa xasa bu nett li ali ci moom maa xasa lam nett li ila axiri ba ci mujjantal ga faxta na mu màng xalban xol ba wa jalaa ci njaqare suma bakkaa mu jooy radiya gërëm na anu ci allahu yàlla wa kulum ak képp koo xam ne fi diin nekk na ci diine xat walaahu méngale na ko nee na fal na sarif ne soppeeku ay rambata ila aada bi jëm ci teggin nag li liggéey tekkoon ngir mu nekk aaxirum kitaab bi mu jëntalu téere bi kon nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ànd ak Muaaz nee na bi mu téenee ci asamaan si mu sëgg nettali ko ba mu ko nettali la mu ko nettali dugg Muaaz daal di jooy yonent bi ne ko daal nettali loo xam ne soo ko wattoo mu jëriñ la àdduna ak àllaaxira waaye soo ko sànkee doo am aw lay ci kanam yàlla. nee na ñu daan soppeeku na jëm ci ay teggin nga xam ne mooy li mujj ci téere bi mu ne naqul dañuy wax ne minaa bokk na ci loolu al ixtimaamu yittiwu umóor yi ci mbir yi xal wa rabbuna kaweeg yàlla gi alay ci moom fi duhuri ci jamono xaatimatuwaa muy li mujj husna ak rafet xonaa fii husna naa ba tey ay rafet yoo xam ne da saxanaa yàlla nuy wërsëgal allahu yàlla xadan ëllëg iyaaha bi ma nii ci mbigam ma wama ak képp xawaa làq na mi ne keroog ci ay tedd nga wala fat ak ngeneen wa rahmati ak yërmaane wala lut fa ak ñeewante ñeewante goo xam ne dafa matale sëkk mu ne xadi taxa jeex na masaliku jinaan bi husnil awni ci rafetu ndimbalu rabbina sunu borom almannaani ci borom xéwal yi alhamdu xëy di cant yi li lay ñeel na yàlla ali si yàlla ma nga xam ne xat ak malaa matal na kitaabana suñu téere bi min baadi ma gannaaw ba nga xamee ne xas saxalaa yitte woon nañ ko mooy soxla woon nañ ko nas man wala woo xam ne xadi taxara xeebu na nun sa baana ak duura nee na ci duura wala yàqut ak yàqut wala marjaana ak marjaan lii yëpp ay xeet takkaay la mu ne xadi tawaa làq na tasfiyatun xulub seetlu xol min kulima ci lépp loo xam ne yëf di day bijj ila xuyoo bi jëm ci ay ayib is ngir fii nekk ci loolee maa min xikmati tasawuf lenn ci ay net lii tasawuf yakaadu day xaw yuxu nii di dimbale an jami suuf ci mboolem téere yi bi fadli sil jalaal yi ci ngëneelal aji màgg ji wal ikraam ak tedd nga gi nee na buurika laaw fii jaaliban di aji bijj maraami ak sàkkuteef jaanaxa laaw yal na yàlla defal li ma ñel ki wax ne xasalaxaa sóobu na man ajuhu yoonam bi ila jinaani ba àjjana maslaka di mu nekk képp koo xam ne jaar na ci téere bii mu dem ba am maslak ci àjjana wajaala mu def asaaba yool ba di ñeen ko rek dawaa naa ngërëm dafa duloon ngëneen loo xam ne wala afwa ak ñeewante wala xofraan ak njëggal wala bis la mbégte wala anwar ak ay leer fi xabiñ ci bàmmeel xaran ëllëg wala am naa kuulute yow man xafi bisub ragal ba min kulli radaa ci bépp alkane waas ba ta sax na asalaata xéewal wasalaama ak mucc alalasi ca ka nga xam ne xanna moo dindi coono te jàllaa salaama moom moo dindi lëndëm yi muhammad yi mooy muhammad majoolin afdalu nabi mooy kenn tudde gën gi yonent nee na farama sàkku na alal melo ba aqraba ci jege waaj na ma ak ci bépp wàll waali ak ñoom wasambi ak saabam alxubaar yi ñi ci ay jaam wa kullu muxtafi ak képp koo xam ne xeeñtu na mi ne xibaar yi ci jaamu yàlla yi maa nafaxa feek mi ngi jëriñ allahu yàlla bi ilmi ci xam-xam naa si moo woy wi bi fa lii ci ngëneelam fa naa la mu am xusnul xitaam rafetu mucc nee na feek yàlla mi ngi feek xam-xam mi ngi jëriñ nit ak ngëneelam nee na yàlla def téere bi mu nekk xusnul xitaab mooy rafetu mucc subhaana tudd naa seetlu rabbika suñu borom rabbi hisati mooy borom tedd nga xam maa la nga xam ne sifaroon dana ko melal wasalaamu mucc ala musalañ ci ñim yónni wala xam ne xeeti cant yi lii lay ñeel na yàlla rabbi alamin yàlla mi borom mbindeef ñu wax ne assiru maal abraari hiina assiru wasannani da anina kasiru wa yaraahu saara li sayatini wal hawa wa inni li rabbi an si jàll assiru ila sil barri wala bar abidan wala su ila fa ardo assiru alaman bi xajala minhum sunan fala taxisu ay su assiru wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh